salaamaaleykum mbokki internetu seen kaddu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu seen fidélité si seen site bi di www.senkaddu.net ñu fas yéene dugg ci biir Kër Thione woon leen loo xamante ne ni moom la ñu jot a dégg fan yi ñu génn fële ci place de l'Obélisque ci diggante football boobu nga xamante ni Sénégal moo ko footballoon diggante mag Kenya. Sénégal amoon ci ndam Wally Seck doon fa joué benn concert ci kaw pajam bi soloon benn t-shirt boobu nag indi benn polémique boo xamante ni tey àdduna wërngal këpp ci loolu la ñuy waxtaan ba tax na tey ki nga xamante ni moom moo di Papa Thione dafa woote conférence de presse ñi fas yéene dugg déglu li nga xamante ni loolu lay expliquer la ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi waa seen kàddu ñu ne duñ leen ci mës a bàyyi ngeen di wéet donc dañuy ànd rek déglu li nga xamante ni moom mooy ay kàddu Papa Thione ak ay naataangoom ñu dem. dañoo tooñ Wally tooñ famille bi encore ñu ne bii yoon nag du ñu bàyyi noonu mu jàll ndax lu ëpp nag dafay tuuru ma dawal tuuti rek histoire tuuti ci loo xam ne yàggul dara am naa fi sama doom bu tudd Seydina Alioune Seck mu ngi woon ca Italie nekk dans une grande école de formation de football ca Novara ñu bëgg ko lool mu am fa chance lool sama coowal xaalisu billet yooyu mu tombeek moom mu ñëw vacances mu am ay xale yu ñu jàpp ñu yore ay quelques faux billets ña ko doon enquête ne ko tuddal doomu Thione Seck mu tudd Seydina Aliou téye nañ ko fii ci prison bi pendant 2 mois te benn imam waxu ci équipe ba envoyé seen avocat mu nekk ñëw ko xonq cooy taxaw ci télévision bi ne c'est impossible mënul nekk moom parce que bés sangam mu ngi woon ci entraînement ba génne kayit yi génne passeport bi génne jour bi mu jógee bi mu embarqué ba ñëw Sénégal terewul téye nañ ko ñaari weer ba mu neex lañ ñu bàyyi ko sang dara yàqal nañ ko équipe am yàqal nañ ko carrière am te kooku Thione Seck moo ko jur te dégguma benn imam bu ci wax te le mal est déjà fait dans la mesure où kooku 2 ans avant mu ngi woon Italie bi coow li am ak fekk ko fi alors ba comme ça léegi ça se passe comme ça rek ndeysaan bon mbasa gi saay et c'est dommage que loolu ñu ngi koy dund alors bii dañ ne famille bi dañuy porter plainte parce que imam day màndu imam balaa muy wax war na koo leer te yàlla kenn du ko fontoo te di nga wut tiyaaba ba bàkkaar fekk la ci imam bi wax na loo xam ne wóoru ko mënu koo waat kon jarul woon muy dugg ci boobu débat man du mooy jur góor jigéen man juruma góor jigéen fenn rek lay jéggalu nit doomu aadama yi ndax nit da ngay juum sama xol moo metti woon rek ma am lu ma wax te loolu maa ngi ciy jéggalu doomu aadama yi parce que loolu boo ko xoolee sax méngoowul ak man dafa mel ni mooy maanaam waaye kaay nga mooy yàlla mais wax boo gis nag da nga koy jàppe au sens figuré wala au sens propre c'est juste loolu la kii nag dafa nekk nit ku baax ku yiw dafay ñëw démb avant muy ñëw it chaque jour mu woote ba ñu xamal ko ne démb mën na fee agsi bi mu ñëwee ñu woo Wally mu toog yaayu Wally mu ngi toog Njaga Oro mu ngi toog sama doom Seydina Mohamed mu ngi toog ñu bokk waxtaan
li mu wax ne dafa ñëw pour ñaan pour ñu arrêter coow li dafa ñëw pour ñaan parce que xam nañ ne que ki wax moo nekkul ci yoon te kenn waxuloowu ko loolu kenn sant ko loolu moom mu ne te li muy def ñeme na ko dafa bëgg jàkkaarloo ak presse bi pour imam yooyu ñëw ku nekk wax ci li nga xam ne moom la xalaat ma ne ko neew ma di nga am li ngay wut neew ma doo ko am mais ñun tam pour mu leer bëgguñu frustrer avocat yi parce que tàmbil nañu seen liggéey boo xëyee xëy nga arrêté procédure ñoom tam mën nañoo gis seen bopp ba bu ëllëgee boo leen soxlaa duñu la wuyu du da laa wax imam mu ne ma loolu dëgg la ma ne ko xëy na bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ñoom avocat yi ñu gis ne waxtaan wi am na mën nañ cee sukkandiku xëy na bay wañ seen loxo ñaan leen ñu bàyyi waaye nag mu ngi ñëw léegi damay bàyyi kàddu ga ak imam maa ngi jégul xam nga yàlla lu mu namm mu am ak koo mën a doon su ma jëlee ci jëmb ji nga xam ne moo fi jóge tey muy Ousmane Tanor Dieng bépp jeune boo déggee daaj di nga ko ñee ndax ku teel a liggéey la teel a am ay responsabilité fii ci Sénégal teel fee am ay ndomba tànk yu kawe am na jamono yoo xam ne ku waxul ak moom non doo dégg daal yi am na jamono yoo xam ne moom la ñuy wër waaye tey suñu borom jeexal na ko tey yàlla nga ko am na yoo xam ne d'accord nañu ak ni mu doon doxale am na yoo xam ne d'accorduñu ci mais dafa am valeur yoo xam ne dafa nekkoon ci Sénégal mais léegi nekkatu ci ndax su ma gisee man dans le net nit ki boo d'accordul ak li muy def yàlla moom ko man nga ne yàlla na ko yàlla yërëm soo ko mënul nga téye sa làmmiñ waaye di wax naan c'est un virus de moins ci doomu Sénégal bu day ni moom te ay Sénégal di ko wax loolu c'est honteux pour le Sénégal man xaw ma nit ñi léegi lan moo leen dal déggoo la ak moom wala ni mu doxee neexu la wala kee mu faral moom yow ki nga xam ne moom nga faral moom farul ak moom d'accord parce que àdduna moo ni tëddee mais yàlla jël na ko ne yàlla na ko yàlla yërëm même bu dul dëgg sax ci yow ginnaaw da nga koo contre soo mënul nga noppi mais c'est un virus de moins quel que soit x Ousmane Tanor Dieng mérité wul loolu imam artiste musicien Wally Seck et de l'imam Makhtar Kanté de la mosquée du Point E. Dans le cadre de notre mission d'éducation et de modérateur de la société, nous, les imams et oulémas du Sénégal, solidaires de notre nation, de ses joies et espoirs, de ses tristesses et angoisses, prions le bon Dieu, seul maître du temps et de l'histoire, de nous guider et de nous assister dans cette épreuve-ci à la recherche de la paix entre deux citoyens de même religion. Cette demande de cession entre en droite ligne avec le profil de notre médiateur qui le souhaite de tout service de la nation dans notre région, dans notre pays et dans notre voisinage. Le prophète alayhi salam nous a enseigné que la fitna est endormie, gare à celui qui le réveille. Évitons de nous critiquer et de faire des jugements gratuits les uns des autres. Seul le bon Dieu qui conduit les événements du monde est le plus juste des juges. C'est pourquoi nous vous sollicitons
pour demander le retrait de cette plainte pour mettre fin à cette polémique qui ne cesse d'enfler. Car vous connaissant comme un protecteur des arts et lettres de notre pays, un acteur de développement, un bon père de famille, un poète et conseiller reconnu, ambassadeur de la bonne parole, Thione Seck. Nous remercions votre épouse qui n'a ménagé aucun effort depuis 72 heures de négocier dans la discrétion, sans oublier Wally Seck, qui a suivi vos recommandations et conseils et les a exécutés immédiatement. Je vais m'exprimer en wolof. démb wala barka démb ba tey ñu ngi ciy dox ndax suñu mbokku imam moo am lu mu wax ba mu andi jafe-jafe ba ñu porté ko plainte ku nekk jël avocat ñu ngi xëccante ñëpp a seet si ñu ne ñu kat rafetul lii di xew ci Sénégal tuuma bu tegoo ci nit nag day metti day jafe ma jóg sol suma dàll seeti ñi ma war a seeti ba egsi fii ci kër gi bi ma waxee soxna si mu ne ma naa ko may ëllëg bi démb bi Sénégal di football bi ci ñëpp nekkee ñu ngi ci lii ba yàlla defal ñu sutura ak teraanga ba nangul ñu mu ne fokk sama jëkkër ñëw toog mooy boroom kër gi di suñu kilifa ñun ñëpp moom it mu rafetal ko ñëw wax li ko metti ak li ko naqari ñu ñaan ko ne imaam rek la nit rek la dafa juum nag juum bu metti boo xam ne xëy na ni mu ko waxee andi yaakaar woon xëy na dina am lii mais lu dangereux la ndax tuuma boo ko tegee ci nit rek pour mu dindi ko wala mu day jafe te day metti wala bi mu fi ñëwee démb c'était un homme très blessé ñu ñaan baayam ñaan ko moom it pour mu ñaan avocat yi ñu teg lii ci suuf ndax Sénégal benn bopp la ñu xam ko moom ci defar traversé na ay étapes yu metti de sa vie doomam it noonu mais moom moo woy ne siiw du jàmmi boroom te it dëgg la àddina boo fi nekkee dina am ñu la bëgg dina am ñu la bañ dina am ay ndëgg sërëxal dina am ay wax yu ñaaw dina am ay wax yu jafe ñu ne nag ñun imam waruñu seetaan lii di yàqu te it tombe na ci tey tax benn imam la ndax dañ ko doon defal ay jàmbur sama carte de visite bi mu ko gis bi ma ko jox gis na ne ñu ngi dox ci ay sëy yu yàqu ñu ngi dox ci ay miraas yu yàqu wala ay miraas yu jafe ñu ngi dof ci ay doomu baay ki doomu ndey ki ñu juboo la ñu nekk ci leneen pour ñu mën a juboo kon ñun suñu mission lii def ci bokk ñun ay imam du fii rek ci lu nekk li ñuy dugg pour di def des médiations bii nag xëy na dafa war a fës moo tax mu fës ne dañ ko doon dox dans la discrétion ba mu jeex mais lu siiw la tamit lu mënul ñàkk a nekk ñun imam yi ñu waxtaan rafetlu ñëw ñaan ko moom mii baayam di kilifa njaboot gi li mu def ci Sénégal yëpp mu wax ko sànq li mu nekk it lépp ci kanamu Sénégal ñu wax ko ñëpp dégg ko di ñëpp reconnaître ko ñuy wax katu dëgg it ñu ne ko daal dañu bëgg nga jël plainte bi retiré ko teg ko ci suuf ndax jàmm am ci réew mi te yow réew mi jàmm nga ko yéene li koy wane démb xol yëpp sedd nañu xol yëpp féex nañu ñëpp tëb nañu ñëpp dal nañu mu tombeek lii ñun taluñu seetaan match bi duñ ne suñu yoon nekku ci wànne tamit li ñu itteeloon privé nañ leen ko pour ñu mun ci am résultat mu nangul ñu ko partiellement ba wax ne dina wax ak avocat yi li ci des bariwul dañ ko wax presse bi tamit ñëpp yëg ko ndax lii dafa wër Sénégal ba ñëpp xam ko kon nag imaam yi bu ñu koy dox tamit war nañ ko dox pour mu am loo xam ne di am résultat bu positif ñu retirer plainte bi jàmm am ci réew mi jàmm am ci fépp ñëpp seen xol libéré wu te mu bañ a ba am ay commentaires yuy déborder wala yuy ëpp donc loolu moo doon suñu dox tey ñu ne ñun dinañu fi ñëwaat fekk presse bi waxtaan ko wax ko seen kanam ne ñun ñoo sàkku loolu pour yàlla suturaal ñu jàmmal nañu yàlla ñu yàlla jàmmal suñu réew defal ñu njaboot defal ñu nawetu jàmmal suñuy kilifa te ki fi jóge it yàlla na ko yàlla yërëm muy Ousmane Tanor Dieng àddina moo bindoo noonu kenn dëkku fi ñëpp ay dem moom demam bi
yàlla na dekkee aljana ci yërmande suñu borom te yàlla na ko yàlla defal tawfiq illaahi ba mu gisante ak yonent bi te ñi fi des tamit yàgg ko ñaaneel ñu partagé tiis boobu ak ñun ñii ñëpp ndax Sénégal ñëpp a ko bokk. Thione Seck kenn du ko fàtte ci Sénégal man démb laa ko mos a nuyu sama loxo bii démb la mos a laal loxoom kër gii démb laa fi mos a dugg xamoo nu mu mel mais ñu baax laa fi fekk accueillir nañ ma nangul nañ ma may nañu ma kon nag Thione bi ñu def lu dul gërëm la sant la ndax defaral nga Sénégal ku war a defar waroo yàq ku ñu tooñ nga mer waane mer seytaane rek la ndokk yàlla bi nga amee xolu jullit ba retiré li nga waxoon ñëpp nangul la ko ndax nit day juum yaa ko wax te loolu am na wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf